asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mbokk mu tedd mi seetaan vidéo bi le maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi te yàlla rek tax ndax vidéo bi li ko tax a jóg mooy sàkku ndimbal. ñan laay sàkkul ndimbal mooy ñooñu ngeen di gis noonu. yaay joo xamante ni ñeenti doom la am yu góor, ñeenti doom ñëpp nekk ay handicapé di direeku ba ci kenn ki ci boppam mënula defal boppam dara. ñuy dëkk ci kër ñu di leen maltraité ngir natt bi nga xamante ni moom la ko yàlla teg ko njabootam gii. mu sonn lool, lépp lu xale yi di def moom yaay ji moo leen koy defal. léeg-léeg daw location mooy tax mu jël doomam yi yenu leen dem ci mbeddi ndakaaru njaay yi di fanaan ci mbedd mi moom ak njabootam gii nga xamante ni bu leen di sang da leen di dugal ci ay paan ngir mën leen a sang. dañuy toog lu ëpp fukki fan ak juróom duñu taal cin. dem na ba moom sunu yaay mu ni dañoo dem ba tàmm xiif ba bu ñu toogee ndékkiwuñ sax duñu ko yëg, bu ñu toogee añuñu duñ ko yëg. léeg-léeg ñu toog daanaka duñu lekk duñu naan, ñu nekk ci ay tolof-tolof. vidéo bii li tax ma di ko def, maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni jaamukatu yàlla nga, maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni borom kër nga, maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni père de famille nga, waaye maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni borom xol bu laab nga dimbali ñii te yàlla rek tax. li nuy sàkku ci vidéo bii, ana kan mooy jaayanteeg yàlla terrain boo xamante ni danañ leen fa dugal, donte ni aw sàkket la ñu tegal leen ko fa, muccal leen ci li nga xamante ni moo di location. dégg ngeen sunu yaay ni mu ko waxee, nee na borom kër gi saa bu ma demee ci moom di ko ñaan, moom borom kër gi danaan ma génn rek laa bëgg nga def ko, ndax sa njaboot gi ni ñu nekkee ci sama kër gi neexuma, kenn ci ñoom mënta dox, ñuy direeku nii ci sama kanam. su ma sañoon nga dem uti feneen dëkk fa yow ak sa njaboot gii. yaa ju sonn lool, day xiif ba sonn, nekk ci ay tolof-tolof yoo xamante ni mënee su ko natt. ana ñi nga xamante ni ñooy maire yi, ana ñi nga xamante ni ñoo nekk ci comité rural yi, ana ñi nga xamante ni mën nañoo jaamu yàlla ci suuf si leen yàlla jox. kan mooy jaayanteeg yàlla ab terrain te yàlla rekk tax, ngir ñu tàmbalil leen ko, donte ni benn néeg la ñu defal leen ko ba mucc ci li nga xamante ni moom moo di location. kaay leen ngeen jaamu yàlla ci sunu yaay ji. ana kan moo may woo ni ma Pape Niang jaayanteel naa leen ab terrain. fu mu mënti nekk ci Dakar baax na, fu mu mënti nekk ci Sangalkam baax na, waaye fu mu mënti nekk ci Mbour Géej baax na, fu mu mënti nekk daal ba ñu mën leen a fexe muccal leen ci li nga xamante ni moom moo di location. yow mi nga xamante ni amoo terrain, waaye amoo sax njëgu terrain, te nga yor téeméer wala ñaar téeméer, jaayante ko ak yàlla, ndax bu ñëpp defee ni yow waxuma la ñu may leen terrain, waaye danañ mën a jënd sax terrain. kaay leen ngeen jàppale famille bii. képp ku nekk ci ñun boo xoolee ci sa njaboot, xool njaboot gii, nga war a xam ne li war a sant di jara sante yàlla bari na ci ñëpp jàpp te yàlla tax.